sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonente bi ak i saabaam yu baax ya yu tedd ya di sant yàlla ci élection yi weesu ci biir weeru koor gi di ñaanal njiital réew mi yàlla na gudd fan te yàgg te dëgër yonente bi nee na bokk ci ñun koo xam ne da nga ne damay liggéey sama àdduna bàyyi sa àllaaxira kon àdduna yonente bi daa santaane ñu liggéey ko yàlla dafa santaane ñu liggéey ko te kenn ku ne ci sam réew nga ko mën a liggéey te réew mu ne bu ko yàlla naree defar da leen di jox njiit yu baax bu njiit yi baaxee réew ma dem ci kanam te suñu njiit yi am nañ ci ñoom yaakaar biñ duggee ci koor gi dañ leen fal te ñoom indi nañ procès nee nañ jubbanti réew nag dañ koy defar yàlla fii ak yëbalul asrafil ne ko walal ma buftu bi àdduna bi tukki ku nekk ci àdduna da ngaa war a liggéey àdduna kenn war sa tëdd nelaw ñëpp a war a xëy heure di liggéey di wàcc heure di liggéey yàlla nee na maa leen bind ci suuf waaye sàkku ngeen dundal suuf anshaakum min al-ardi wastaamarakum fiha sëriñ si dañoo war a liggéey taalib yi dañoo war a liggéey état bi daa war a liggéey ñëpp a war a liggéey ñëpp la war kenn war sa taxawal liggéey defar réew ñëpp la war defar réew ñëpp réew nag daa am nañu koy defaree faawu njiit ñi dañuy jub ñi tëb tam door a jub lii ñuy woote muy jubal jubbanti bu leen ci fekk seen bu baax am na benn bunt rek bu ñu ko fàttee Sénégal dem ca kanam muy sàcc ay milliards ku nekk ministre rek amee milliards kooku lañ fexe ba fàtt ko bu kenn mën a rawalee dërëmu Sénégal képp koy fayu salaire kese waroo mën a am milliard ku ko def rek ab sàcc nga bu amee juróom-ñaari milliards sàcc nga bu amee ñaari milliards sàcc nga fayu salaire li man weer ministre nga wala loo mën a doon benn oto rek nga mën a am wala ay millions waaye nag fukki milliards juróom-ñaari milliards ñaar téeméeri milliards déedéet sàcc bu rëy rek te kat wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min Allahi wa bu àttali sax am ñoom ñëpp dañoo dagg seeni loxo ñoom nag nii ñoo xam ne jubal nañ fexe ba benn dërëm bu kenn mën a sàcc ci Sénégal loolu buñ koy def Sénégal di dox réew daa am nañ ko yore muy jub ak jubal ak dëggu ak liggéey waa réew mi ñoo leen ciy fekk si ndax man mii di wax ak yow état laa yow mii di julli si état nga état du Ousmane Sonko dong état du Diomaye dong déedéet nit ñi ñooy état du ay kër yuñ teg fële rek ak i bureau déedéet nit ñi ñooy état ñii daan jàng ci école yi yeewoo ci kër yi seen day meg seen i baay ñooñu la ñuy jëm def ci kenn président ñi ci des topp ci moom kon man mii état laa yow mii état nga loolu ñëpp ci war a liggéey ñëpp ci war a jàpp te adduna yàlla day bëgg ñu dundal ko ba mu yebal yàlla bëggul adduna ràpp ku fi nekk da ngaa war a tabax indi courant indi tëli tabaxi jàkk tabaxi jumaan yi ba adduna yi tukki fii gan tukki yàlla dañoo sant ñu liggéey su wasamar ko boobu loolu lay firi di istixmaaru ard yonent bi nee na képp kuy jaamu yàlla naan daa bëgg sama àllaaxira jàkk te doo liggéey sa adduna nee na bokkoo ci moom hadiis la de laysa minna man taraka yonent bi nee na lu baax nekkul ci nga ne damay bàyyi sama liggéey sama àllaaxira nee na aw yiw nekkul ci nga ne damay bëggee sama àllaaxira bàyyi sama nee na aw yiw mi ngi nekk ci nga boole ñaar yëpp ab jullit ñaari tànk la war a taxawee di liggéey àdduna liggéey àllaaxira fi mu ne yéefar yi tax seen mbir bon ñoom dañuy dajale àdduna rek ñun nag ñoo leen war a gën a liggéey guddeeg bëccëg waruñoo noppalu ndax ñun dañoo war a boole àdduna ak àllaaxira loolu yonent bi nee na ci li aw yiw jël xoola yow bu ubbi benn société rek fukki nit di ci liggéey yow sa tiyaaba kenn xam nu mu toll magasin boo ko amoon ci marché bi fukki bëri yu góor di ci xëy sa tiyaaba kenn xam nu mu toll loolu faw nit ñi xam ko marché occasion am na ñoo xam ne war nañ fee nag war nañoo góorlu xanaa boog wut usine repasse wala usine oma wala usine saabu waaye yore milliard te yow doo liggéey dara lu muy jëriñ réew mi dafa toll fa dañ ko war a defar te Sénégal jëfuta defar yàlla nee na maa leen tàggatal géej gi tàggatal leen suuf si lépp am bayuma dara allahu lazi saxara lakum al-bahra li tajriya al-fulku fihi bi amri wa li tabtaqu min fadli wa la'allakum tashkurun wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi jami'an minhu asamaan ak su yàlla ne tàggat na lépp liggéey doo nga des te loolu bi ko yàlla waxee da cee beral Sénégal loxo Sénégal fépp talli ñareet fu ne mën nga faa bay foo gas am ndox xoola saata gi ci wetu Touba xoola yaañk gi fi may wane tool yi ay ndoxum kese la te dañoo wax ne réew fu mu mën a amee ndox ak suuf rek mën nañu ko développé waaye gàcce dal nañu fii ba Ndar kenn bayu ko fii ba Dakar kenn bayu ko lii moo ñu tardel
dañoo waroon di béy noor ak nawet aadama àjjana la nekkoon waaye kere bi ko yàlla génnee àjjana junni métier la ko jox ni ko yóbbu ko ca kaw suuf junni nappa nga ca sàmm nga ca wuudee nga ca tëgg nga ci waaye métier yi ko jox bàyyee ci gën métier yi ko yàlla jox yëpp bàyyee ci gën moo tax fi ne bu ñu xaroon suuf si rek fi mu ne nii kër goo dem ceeb lañ sóor fi mu ne nii fëlëf bi ku ko moom bi jaar gaaya jaar Dagana ba Fuuta ñoo ko moom te ceeb mën na fee bay fii boo demee Dakar ci port bi ñaata milliards ñoo gaara ci ba tey ceeb boobu dong bu ñu fex ba mu ñoree Sénégal ñetti at ñeent Sénégal dem yoonam waaye ñun suuf si ñun liggéey dañoo war a liggéey noor ak nawet koo gis mi ngi xëy gàddu mburu nee na day ndékki mburu fu mu jógee ci fëriñ fu mu jógee ci bele àllu Tamba bi kaas bele mën na fee ñor bu ñu wutal ay 80 daaneel garab yëpp bele mën na fi ñore ak mboq mi dootuñu wuteeti fenn fëriñ nga jël usine bi dóor ko fa lu ñuy doyeet fëriñ importé dong bu ñu ko bàyyi Sénégal dem ci kanam te Sénégal nag foo gas ndoxa nga fa tàll bi àll baa ngi xanaa xam ne am na réew yoo xam ne dañoo xam ne bay moo leen développé fii ne réewu xeer la waaye ndeysaan dañoo dem mu di gas kaw xeer yi sax yi ci jéem a tracé gerte yi ci jéem a tracé salade ñun nag ñoo am àll bu nooy nepp foo gas am ndox te mënuñoo liggéey dara mbokk yi liggéey jot na sëkk programme bii Sénégal tër na leen ci jàppale di xëy heure di wàcc heure bu kenn taxawaloote doon na baax sax ñu dem a dem ba nga xam ne bu di si xësee jot kuñ dajal laaj la foo jëm boo liggéey ñu seet say mbir réew dañ koy liggéey dañ koy def yónnente bi yor na état bu ma dee fukki at diir bu néew Aboubacar bari alal diir bu néew Ousmane bari alal diir bu Abdourahmane bari alal yónnente bi moo fi dàq liggéey toolam ba fee fi mu ne ci Madina moo gën a seer ci tàndarma yi tàndarma bu ñu aju ba ay millions lay dugal at mu jot ci kaaba gi ñii dem Màkka xam nañ ko liggéeykat bu mag la woon kon faw ñu futteeku liggéey réew mi defaraat ko te ku ci jàpp wala nga léegi sa tiyaaba kenn xam nu mu toll yow mi doomu société boo ko ubbi woon ñaar fi ci xew wala téeméeri wala doomu jógee Kébé ji buntu pale bi ubbi na ko benn commercial fu ñuy jaayee lu mu gàtt fi ñu téeméer yi ñu ngi fay liggéey loolu bu ñu amoon junneem ci dëkk bi wala téeméer dootuñu jeexal dara te am na beneen bu nekk ci yoonu Mbaaj xoola ay ku ñuy wax ay Cheikh Amar xoola ñuy wax Croix ñooñu xoola Ablaye Diop Sénégal yooyu buñ ko bari le woon réew mi dootu jëgati dara waaye toog fii rek naan état yooyu war nañ ko passé yal nañu yàlla dimbale bañ xam ne ñuy yore réew bañ xam ne waaye buñ fexe woon ba liy ñore ci réew mi ñu di ko bay rek réew mi dem ca kanam fii mu ne nii boo ñibbee ne yow mi jubli jumaa li ngay tiim ci sa bool bi lépp lu ci dut jën ak xorom dañ koo bay moo tax bu ñu doon bay noor ak nawet dem Sénégal ceeb dong laa bu ñu fexe ba ñu ñoree Sénégal réew mi dem ca kanam te mën naa rek waaye fi mu ne gëm loolu yàq nañ suñu bopp ba ne yéen ay baadool ngeen baykat yi déedéet baykat du baadool baykat mooy dëgg-dëgg patron baykat mooy dëgg patron am na réew moo xam ne ay tubaab am na at moo xam ne dañ ne duñ jaay seenum mbay lakk ko ba déwén sa état bi dina woo ba mu ñëw ne leen li ngeen bayoon daaw ak ren lépp danaa ko jënd bu ma ko doon jëndee 2000 danaa ko jëndee 4000 Espagne gi mas leen a dal Espagne ay baykat yu mag lañu at moo xam ne ñoo lànk duñu ba jaay état bi daa xool xam ne marché bi amul dara ci déwén sa mu yokkal leen moo tax baykat mooy dëgg patron yàlla na yàlla dimbali bañ xam ne ñuy yore diw ak lu ñu koy doxale te nit ñi maandu te fas yéene dugg ci projet yi sa'altu rabbi xaalixal kawnayni Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma